أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñu ñëw ci suñu fàttaliku mag ñu baax ñi nga xam ne ñoom ñoo fi jaaroon di saxaabatul kiram ñu indi woon Mus'ab ibnu Umayr radiyallahu taala anhu tofaloon ci Muaz ibnu Jabal radiyallahu taala anhu tey ñi indi ki nga xam ne moom mooy Saad ibnu Muaz radiyallahu taala anhu di kenn ci figure yi nga xam ne marqué nañu lislaam liggéeyal nañu suñu borom ci lislaam liggéeyal ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam liggéey bu mat bu rëy bu kawe boo xam ne ba tey képp koo xam ne rek yaa ngi dund lislaam rek lépp loo xam ne jëf nga ko ci jëfu topp ñoom itam ñu jot ci seen wàll seen cër ndax taxawaay boo xam ne amee woon nañ ko ci jamono joo xam ne jamono ju métti la woon di jamono ju xat ñu fa ne feeñal pas-pas wala njàmbaar akuk dogu ba yàlla defal leen ci ngërëm lu màgg loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seede na ko waaye yàlla itam dëggal na ko ci alquran ñëpp itam teg nañ ci bët. Saad ibnu Muaz doonoon kenn ci jàmbaar islaam yi waaye doonoon kenn ci waa lansaar yi nga xam ne ñoom ñoo féete woon foofu ci Yasriba di madinatul munawwara bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom yónni na ko mu nekk foofu ci Màkka ci njëlbéen ko woote bi mu xatoon lool ñi nga xam ne daan nañu ñëw Makkatal Mukarrama daan ko dégg moom itam sallallahu alayhi wa sallam daan fa wooteel yàlla di woon ci wéetal yàlla kennal yàlla di leen wan réer gi nga xam ne moom la ñu nekkee woon ci yàlla yooyu ñu jàppe woon yàlla yu bari te amuñu woon genn kàttan jariñewuñu woon lorewuñu woon ci anam googu nag ci la ñenn ci ña nga jóge woon Madinatu Munawwara te Yasriba ñëwoon ba ñu ñëwee itam sallallahu alayhi wa sallam woo leen leeral leen ci lislaam ubbi ci seen xol muy juróom-ñaari góor yu bokkoon ci Banu Xasraj daan jaamu xërëm foofee ca Makka ci bërëb bu ñu Aqaba nga xam ne ba leen yonent bi woowee ci lislaam ñoom dañoo daal di gëm daal di koy nangu ba ñu delloo itam daal di fay jàllale kàddu gi yégle fa itam xibaaruk sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba ci noone bañ fay ñëwaat ànd ak fukk ak ñaar ñoo xam ne ñoom dañoo ñëw bokk ci lansaar yi ñëw jaayante ak rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam yoon woowu moom lañuy wax bayatul aqaba al ula ba nga xamee nag ñibbi nañu sallallahu alayhi wa sallam daa di fay yebal ka nga xam ne mooy Mus'ab ibnu Umayr mu ànd ak ñoom fekk leen dem Yasriba di leen xamal alquran di leen xamal seen diine di leen fa woote itam di fa wooteel suñu borom tabaraka wa taala Saad ibnu Muaz yëg xibaar boobu ak Usayd ibnu Hudayr bis nag mu ne ko bis Saad ibnu Muaz daal di ne Usay yow de Asad ibnu Zurara be daal da ngay fexee jokkoo ak moom sama mbokk la bu yemoon ci doon sama mbokk sax war na tax ma itteewu ay mbiram ba xam ci lu mu nekk léegi yow fexee la dem ca moom jéem a xam nemmiku moom mais ak Mus'ab moomu ca la nga xam ne ca la ñu nekk ak ca la ñuy woo nit ñi ndax boobu kumpale ci ñoom te wóoluwuñu te boobu fekk na moom Saad ibnu Muaz mooy kilifa Bani Abdul Ashhal nga xam ne ci la bokk ci noonu nag ci la Usay ibnu Hudayr dem nemmi ko ji leen bi ñëwee itam ci rafetu gu wooteeg Mus'ab ibnu Umayr ak xikma gi ko yàlla joxoon ak jikkoom ji rafet ak ubbiku ci dëgg gi nga xam ne Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci la leen yaroon ci lay waxtaane ak Usay moomu
ba moom it ci saasi mu daal di nangu lislaam nangu it bu rafet daal di dellu. ba mu delloo itam daal di ne Saad ibnu Muaz ñii de gisu ba ci ñoom leen lu aay te ci lu baax daal la ñu nekk, xanaa nga dem nemmi ku ji leen yow itam. waaye fekk boobu Saad ibnu Muaz nee na Usey mii di ñëw daal bu wuute nag Usey ma demoon. dëgg la ndax lislaam day leer gu màgg, wooteeb lislaam di leer gu màgg nga xam ne képp koo xam ne suñu borom leeral na sa xol leeral sa xel boo ko déggee rek sa njëriñ ngay dégg ak njub ngay dégg ak gindiku ngay dégg. moo tax Usey ibnu Xudayr bi mu ñëwee ci Musab ibnu Umayr ak Asad bi ñu waxtaanee ak moom ci saase xolam fekk yàlla leeral xolam daa daal di nangu. waaye bi mu nangoo ci saase daa doon keneen ba muy ñëw ñoom Saad ibnu Muaz ràññee nañu loolu ci moom. ci la Saad itam moom it ci itte ji mu am ci ñoñam ak ñàkk gum ñàkk wóolu li nga xam ne mi ngi koy gis te xamu ko te muy yaatu boobee ca Yasriba am ñu fay ñëw da ca woote ca la dem nem bi ko jëleen ba mu ñëwee itam ànd ak dal yàlla itam defal ko tawfiix ak ndimbal ba Mus'ab ibnu Umayr jaare ak moom fa mu jaar ak As'ad ibnu Zurara jaar fa ak Usey ibnu Xudayr leeral ko mbirum sunu borom mbirum rasulullahi ak woote lislaam bi jàngal ko alxuraan ci saase moom xolam daal di ubbeeku moo daal di nangu. ci la ñëw nag moom it comme boobu moom mooy kilifa ñooñam ci la ñëw wax leen ku ma doon ci yéen ñu ne ko xanaa sang bi di suñu kilifa mu ne du ma bàyyi kenn nag kon ci yéen te dugg ci islaam. dëgg la ndax boobu moom mooy ki ñu wóol te doyloo ko te itam muy ñu am ñoomit ñu am tawfeexu ki ñu wóol doyloo ko di ku yeew ku xam ku xàmmee ko xam ne ba mu gisee ak njub ak dëgg rek daal dina koy nangu. da nga ci gisee ni kilifa gu baax dafa am solo lool ci ñooñ ndax suba mën naa jariñ leen nga xam ne loolu moom moo dal tey Bani Abdul Ashhal ba ñu gindi ko dimbale ko ci dimbale ko gu mat sëkk te mu jaaree ci Saad ibnu Muaz. ñoom it ci lañuy daal di nangu woote bi ànd ak moom ànd ak Mus'ab ibnu Umayr nga xam ne kon giir googu di waa Bani Abdul Ashhal ñoom la yàlla def tawfeex ñoom ñooy kuréel bi njëkk a nangu ci anam gu mat woote Seydina Muhammad jaare ko ci làmmiñu Mus'ab ibnu Umayr. ñu daal di fa amuk yaatu daal fay tàmbale la nga xam ne moom mooy ay jataay leerug suñu borom gi commencé di gën a yaatu foofee ca Madinatu Munawwara ndax am na wàccuwaay am na dal te itam kàddug suñu borom ga ma nga fay jib woote Rasulullah akum njàngaleem itam ma nga fay jib lépp rek di tawfeex nga xam ne moom bi mu duggee ci lislaam ci saasi daa dellu si ci ñooñam wax leen ne leen waaw yéen waa Bani Ashhal naka ngeen xamee sama mbir ku ma doon ci ñu ne ko xanaa yaay sang bi di ki ñi gënal moo leen fa inna kalaama rijaalikum wa nisaikum alayya xaram xata tuminu billahi wa rasulihi. waaye nga gis niñ ko waxe woon léegi rek ñu am it tawfeex nangu lislaam dugg fa yaatoo fa lool. Musab wéyal ab daawaam ànd koog As'ad ak Usey ibnu Xudayr ak Saad ibnu Muaz ubbi ko gu mat sëkk nag daal di am foofee ci Yasrib ba ci Madinatu Munawwara leeru lislaam daal di fay gën a jolle ak ubbeeku gën a am lislaam daal di fay gën a yaatu xol yu bëri itam commencé dund li nga xam ne mooy tawxiid ak jublu suñ borom ak jaamu ko ak sàbbal ko muy lu màgg di lu kawe di tawfeex goo xam ne itam suñ borom mi ngi ko jaarale ci wet googu ci Saad ibnu Muaz. bi ñu demee ci xare Badr nag ndax ginnaaw gàddaay gi bay'atul aqaba al ula jooju bi mu jàllee ba saaniyee ñëw ginnaaw Yonent bi saa salaam dafa gàddaay ñëw Madinatu Munawwara bi mu fa ñëwee itam ab diir Badar ji daal di tàkk waaye ba nga xam ne ma ngay waaj nga xam ne daa desul lu dul mu diisoo ak saxaabatul kiram ba waa al muhaajiruna yi jox ko seen kàddu mu ne waaw ana ba tey boobee rek ma ngay def musaawara ak ñoom di dégluwaat rek seeni kàddu ci la nag ki nga xam ne mooy Saad ibnu Muaz daal na ko
daa mel ni ñun ngay teewlu ak a bàyyi xel ñun waa Lansaar yow yaa Rasulullah mu ne ko waaw mu ne ko ñun de gëm nañ la te dëggal nañ la te seede nañu ne li nga indi dëgg la gu bàyyikoo ci suñu borom te fasante nañu ak yow kóllëre ci dégg ak topp yow daal wéyal rek ci lépp loo xam ne namm nga ko ñun ñi ngi ci ànd ak yow bu wér-wér te ñu ngi lay géeñal ci yàlla mi la yónni ci dëgg tey boo xuusoon géej gi tam ñu xuus ko ànd ak yow te kenn du wuute ci ñun benn góor ci ñun waa Lansaar du wuute li nga xam ne moom la ñu wax te duñu sipp mukk li nga xam ne moom mooy dajeek noon bi ëllëg te danañu muñ ca xare ba te danañu dëggu ca daje ba ak ñoom waaw amaana nag suñu borom tabaaraka wa taala wan la yow rasulullahi ci ñun lu sedd sa xol dala sa xel yow daal wéyal ci barkeb ak ngëneelu suñu borom yi tabaaraka wa taala muy wàccuwaay di kàddu yu rëy yoo xam ne malaaka yi seede nañ ko jamono seede na ko rasulullahi seede na ko jàmbaar islam yëpp seede ko muy cër bu rëy boo xam ne suñu borom cëral na ko Muaz ci waajtaayu Badr te noonu mu ko waxee noonu lañ ko dëggale ñoom Lansaar yi yal na leen yàlla dool di ngërëm ñoom ñi nga xam ne bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di nekk ci ay xat-xat ak jafe-jafe ñoom la yàlla defal tawféex ñi yëg ko bëgg ko tànn ko jublu ko bàyyi ko xel ba xëcc ko ci ñoom mu ñëw far féete fa ba tey raw dootoom bu tedd bu sell ba fa la nekk muy dëkkuwaay ci dëkkuwaay aljanna yi muy cër bu rëy boo xam ne suñu borom cëral na leen ko ñoom jàmbaari lislaam yooyu nga xam ne ñooy Lansaar yi waaye itam nga gis liggéey bu rëy boo xam ne Mus'ab ibnu Umayr boobu ak Mu'aaz ibnu Jabal ak mboolem saxaaba yi itam liggéey nañ ko muy muhaajiruna yi muy Lansaar yi moo tuddee noonu tudd nga ñu jiitu ñu njëkk a wusi ci woote bi te danañ leen andi mooy sayyidatuna Xadija sayyidna Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu ba ci ñoom ñëpp rek danañ leen indi benn par benn di ñaan yàlla nangu ñu lépp rek. Saad ibnu Muaz kàddoom yooyu rëy na lool kàddu yu am doole ànd ak pas-pas di kàddu xol koo xam ne daf ko waxaale lu ko mbooleem Lansaar yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg ci itam lool waaw kàddu yu am doole yoo xam ne keroog saxaaba yu bari bu ñu sañoon keroog ci waxtu boobu doon Saad ibnu Muaz ba feeñal kàddu njàmbaar yooyu nga xam ne wërsëg la ko suñu borom tabaaraka wa taala wërsëgale woon. Saad ibnu Muaz doon ku jàmbaar ku xëroon ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci kaaraangaam ku xëroon itam ci mu nekk ci condition yu am solo ba sax ca xare ba mébatoon nañu taxawal da nga xam defaral Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab arish foofee muy ko amoon itte lool ci diine ji amoon ci pas-pas feeñal ci njàmbaar gu mat sëkk waaw nga xam ne njàmbaar gi ci njëkk mooy bàyyi gam doon bàyyi xel ñoñam ca la tàbbi woon ca dëkk ba xamu ko ba mu yebaloon fa Usay waaye ba mu demee gis nga ba ci xelam mu rafet xam na ne Usay mi ma gis muy dem moo demoon ak mii ñëw bokkut ndax ba muy dem boobu leerul islaam duggul ci dënnam waaye gis nga ba leerul islaam duggee ci dënnam ba muy ñëw rek ñoom yëg nañu ne beneen jëmm moo nekk nii moom it noonu ba mu demee yemul rek ci gindiku yam ci waaye daa ñëw ñi nga xam ne da leen a yilifoon ci saasam da leen cee ubbi ñoom it ñu am tawfeexu nangu ko ba woote bi yaatu loolu ci seen biir lislaam am fa wàcc waay jant bu lislaam fenk fa ba ginnaaw gi lu bëree bëri feeñaat ci noonu nag ci la dundee moom Saad ibnu Muaz di jàmbaari lislaam jàmbaar yoo xam ne da koo feeñaat ci mbooleem xare yi ba suñu borom seedeel leen ko ci alquran ci bërëb yu bëri minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdilan ñu dëggal feeñal njàmbar ak pas-pas lépp rek di wërsëgu sunu borom subhanahu wa taala noonu la dund ba ci xare bi nga xam ne moom mooy xare xandaq bañ ca àggee itam yàlla def mu doon koo xam ne dañ koo jam biñ ko jamee itam ci saase moom faatuwut waaye ginnaaw gi siritam boobu dagg ci loxo bi daa waral deretam ju bari doon sotti ko doon tuuru doon waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam itam ñëwantu woon na ko nga xam ne xayma ba ñu defaloon ngir way tawat yi ci jàkka ja foofee fa la newoon waaye noonu itam la wéyee ci deretam jooju doon yol ba ni nga xamee ne noonu la mujj faatu nga ne ak faatoom Abu Bakr jooy na ci Omar tuur na ci itam ay rongoñ lépp rek ngir yërmande joo xam ne amoon nañ ko seen biir ak gis taxawaayam moom Saad ibnu Muaz bu mat waaye itam bokk na ci li ko yàlla wërsëgal moom Saad ibnu Muaz
mooy bëtam yu sell yu tedd yooyu nga xam ne rasulullahi la ci mujj gis lu jiitu muy génn ci aalam bii di aalamul mulk di dugg ci aalamul malakut muy génn nga xam ne ruuxam génn na ko ci jëmmam mu faatu bëtam yooyu yonent bi la ci mujjee gis alayhi salaatu wassalaam nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal na ko waaye itam taf na ko itam ci dënnam ñeewantu ko lool moom it mu yeesal ak pas-pasam ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam seedal ko ne ko seede naa ne rasulullahi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bégal ko ci la nga xam ne moo di aw yiw nga xam ne muy cër bu rëy daal waaw muy cër bu rëy boo xam ne suñ borom tabaaraka wa taala cëral na ko ko nga xam ne ci bu muy waaju faatu wuy ji suñ borom tabaaraka wa taala yonent bi dikkal na ko taf ko ci dënnam ñaanal ko te ñaan googu mu ko ñaanal seral na metit wa mu yëkkati bëtam yi yëkkati boppam jël bët yi teg ko ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam gis xar kanamam bu sell ba daa dina ko assalaamu alayka ya rasulallah amma inni la ashhadu annaka rasulullah fa basharahu rasulullahi bil xayr dund na ci ngëm yàlla moom la faatuwaale yonent bi tam sallallahu alayhi wa sallam seedal leen ci ak dundam seedal na ko itam ci faatu ak ci ak faatoom bu mu faatoo itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd na ci ab robam mooy cër bu rëy boo xam ne suñu borom tabaaraka wa taala fàggul na ko ki nga xam ne mooy Saad ibnu Muaz muy ko xam ne bi muy dugg ci lislaam du mag ndax fanweeri atam ñi ne nañ benn ñi ne ñaar la teg mu dund ci lislaam juróom-benn wala juróom-ñaari at nga xam ne ba muy wuy ji suñu borom itam amul ñeent fukki at waaye teew gis nga suñu borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ma ko seedeel ba wax ne ihtarza asur rahmaani li mawti Saad ibnu Muaz arash yëngu na jaayu na ci faatuk Saad ibnu Muaz arashuk yàlla arash ni mu teddeeg ni mu màggeeg ni mu rëy ak ni mu yëkkatikoo suñ borom def arash ci faatoom moom Saad ibnu Muaz arash yëngu waaw muy cër bu rëy nga xam ne moom lañu wax ne allazi taxarraka lahu al arsh wa futihat lahu abwaabu samaa'i wa shahidahu 70,000 min al malaikati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne arash jaayu na ci faatuk Saad ibnu Muaz te gunge na ko ci ak dencam ci ak robam 2,400,000 ci ay malayka nga xam ne am na aaya alquran ak saar yoo xam ne ba ñuy wàcc ay malayka ñoo leen gunge muy lu màgg di lu kawe waaye da ngay gis itam saxaaba boo xam ne ba mu faatoo ak ni malaaka teddee ni mu sellee 2,400,000 ci ay malayka gunge ko ci ab robam muy cër bu rëy boo xam ne suñu borom defal na ko Saad ibnu Muaz yàlla na ko suñu borom dolli ay leer ak i ngërëm ak mbooleem saxaaba yi loolu lépp rek ñu mën cee jànge xam ne liggéeyal yàlla léeg-léeg laajul ay moyens yu am doole nit ki foo toll rek mën ngaa liggéeyal yàlla ndax saxaaba yi ba ñu ànd ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam taxul sax ñu xam darajay ak yëkkatiku lii nga xam ne suñu borom defal na leen ko muy teraanga yu mag jum wàccee ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaye teewut ci ndimbalal yàlla ñu feeñal pas-pas am ndimbal am tawféex wuy ji woote bi am ci cër yoo xam ne ba ñu koy am xamuñu woon sax dayo bi fekk muy cër yoo màgg ci kaw yu kawe yu rëy yoo xam ne ba saa di taxaw du fay te yowmal xiyaamatil akbar la leen ko suñ borom bi gën a fay lépp rek di wërsëg wax na suñ borom defal na leen ko ay njàngat yu bari itam rek nekk ci njàngat yi mooy ñu itam bu ñu xaddi te bu ñu toqi bu ñu ràcc bu ñu tàyyi mukk ci liggéeyal yàlla ak lu mu woyof ak lu mu ànd ak i jafe-jafe nañ ko téye rek te xam ne saxaaba yi lañu daj ñun dajuñu xaaj bi ndax Saad ibnu Muaz moomu boo xoolee dañ koo jam ci jam-jamam boobu ci la ab siditam daggee mooy sidit yi nga xam ne deret ji day deret dafay jaar day dikk ci xol bi lu ñuy wax veine maa ngi veinam boobu dagg ci la ak faatoom sababoo waaye ñaan gum doon ñaan ak bëggum bëggoon doon ab shahid loolu bokk na ci li waraloon loolu muy cër bu rëy boo xam ne suñu borom defal na ko nga xam ne ci shuhadaa yi la bokk
yal na ko suñ borom yokk ay leer suñ borom dolli ko ay ngërëm te tax ñu ci barkeem allahumma salli ala muhammadin wa ali muhammadin wa sallim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bu fekkee ne yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga ko am ci sa YouTube directement wasalaam. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات نالوا بقف الرسول المصطفى رتبا صلى عليه الذي يعطي المزيات نالوا بقف الذي جاء الأمين به عليه منه صلاتي كل ساعات من المناقب ما لا يحتوي خلم ولا لسان بقط أو حكايات منها تبحر في علم شريع